merci beaucoup d'être là chers internautes de SMTV suñu média ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di leen kontaanee di amaat un grand plaisir di ñëwaat ak yéen ci seen émission Jokkoo ak Agibou tey nag ma fi dalal ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko naataamle ci biir réew mi ndaxte ay dëggam ay dëgg yu wër këng la ñu gën ko xam ci 10 000 problèmes from l'Akhira 10 000 ñoo ngi leen nuyu di la dalal ci émission bi nga xamante ni yow yaay suñu première invité nga nekk nit koo xamante ni saa yoo waxee sénégalais yi dinañ la daal di déglu ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la tatagal. maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu képp ku nekk si diaspora bi ak képp ku nekk si dëkku naari muy Maroc di la ñaanal yàlla tamit jàmm ak salaam di ñaan yàlla tamit waaye yal na yàlla delloo jàmm fala Palestine. merci yal na yàlla rëbb yow di nekk Israël. yaa bani Israël. waaw yal na yàlla ak ñoom daal di la nuyu bu baax a baax di nuyu SMTV bi waaw di la dalal bu baax. mooy candidat mais Pastef xam nga problème la am amuñu candidat ñoom dañu war a organiser wu teel a organiser wu te mouvement la boo xam te ni ñoom seen biir wóolante wuñu bëggante wuñu ndax kenn nangul jiite sa morom mais mi gis ne bu ñu demee élection yow si nga xam ne politiciens ay vrai vampire lañu. sànq nag ci loolu nag laa bëggoon est-ce que parti bu toll ne Pastef war nañoo toog ba léegi te amuñ numéro 2 loolu mooy question bi. waaw loolu moom erreur la waaw. Khalifa Sall waxoon na loolu bu yàgg na ñoom waaw ñoom daal ñu ngi noonu rek xam nga politique moom ku si nekk bëgg nga nekk chef quoi. c'est ça. waaw ku nekk bëgg nga nekk chef quoi. bon léegi 4 mois des élections ñi ngi Sénégal dëkk bi tar ñu ne courant yokku na ndox yi yokku na lépp yokku na ñi gis Macky waaw parce que ñoo ko yàq ñu wax dëgg ñu ñoo yàq lépp ñoo demoon fii di marché di grève di tal ay pneu di yàq lii di tal fële mais après day yokku ndaw ci marché nañu yem rek dëkk bi am grève nii mais xoolal dëkk yi instant bi Afrique boobu jamono yu passé gannaaw ñaata pays Afrique ñoo nekk si guerre ba léegi seen dëkk mënu gën normal ñu bëgg na ñu toppandoo dëkk yooyu fii soxla woonu rébellion soxla woonu ndayu problème mais yow 10 000 soxlañu problème non 10 000 problème wala philosophie la pour lancer pour wax lépp ay problème yow yaa ngi nii avant nga may jot sax ay problème la da ngay invité doo ma jot. tu as raison. waaw du question ñàkk jot wala am problème mais dafa am lu ñu war a dénoncer wax ko am lu ñu war a dénoncer mu am loo xam ne bu heure jotee ñu wax ko. parce que ñoo fi nekkoon di grève di marché daal ay station jàmbur di sàccaale. gis naa sax ku dugg si ay fas di sàcc ay teewale nga xam ne ñii du mu xiif yéen dafa ñaaw dem si Auchan jàmbur dëgg ndey Auchan yi yow tey moo taxaw ni France dégage ba pare boo xëyee suba ko jël fool dem France. te bu ñu may Sagna ba taxaw na France dégage ba mais temps nekkoon Paris man loolu moo ma jaaxal quoi da ngay nekk fi naan ay France dégage te yow boo buggee fàq da ngay voyage dem France. mais ñun ñoo fi nekk di dem ay Mali di dem ay Diourbel di dem ay Saint-Louis di dem ay Diourbel ay Njaaréem ay Mbacké ay Touba la ñuy dem ñun mais ñoom chaque instant France dégage te bu ñu xëyee dem France. waaw yéeme na ma ne est-ce que nekkul ci mission aussi. non fii amul mission man Baye Fall man am na loo xam ne man su ma koy def dafa war a jege si man. wax dëgg la Palestine instant bii ko lépp lu Israël yi dugal foofu sax ñoom da nga ko génne di ko këpp sànni ko. da ngay gëm sa bopp. am na loo xam ne su ma day jeex mais dëkk li ngay doxal mooy waxante dëgg quoi yow fii ku fi dee yaay perte nag Baye Sénégal si boppam Baye Fall da ne ana nit dox ba temps yi la génn. waaw. te kër yi bu gën a ba léegi génn mu si kaso bi. dama jàpp ni Baye ngaa ko bu leen fii muy jooy si kaso yi rapport yooyu ñoo ko ñaanoo ko ba mu génn. waaw. affaire dafa am far lu am far man je ne sais pas quoi fii quoi maanaam dama yaakaar ne nit ñi di leen sacrifice quoi. d'accord